salaamaaleykum Sénégal démb damay seetaan Macky ay ree jàpp ma koo xam ne dafa mës a mépriser sa presse locale di ko snobé nee na yow yaay day waxtaan wax la ko neex la ko saf ñun li ñuy intéressé ñun Sénégalais yi waxoo ci ba tey parce que ñun boo ñu bëggee woo si dialogue wala ci waxtaan da ngay ne kaay la ñu organiser des élections libres et transparentes yoo xam ne ku ci war a bokk nga da nga ciy bokk man mii ca warut a bokk duma ca bokk su boobaa ñu gëm ne dialogue mooy woote. voilà leneen loo fi woote nag ay tapale la gëmuñ ko c'est de la manipulation moo tax force F24 soo dégloo Macky mi wax nga xam ne kii tiit na jaaxle na nous avons pour l'histoire une force boo xam ne c'est inédite musut am restons forts parce que dina jéem a manipuler woo ñii pour dialogue ci parrainage woo ñii ci ay article bu duñ ko nangu Macky ak loo ñu munti wax ñun dégluwuñ ko élection yi di ñëw doo ci bokk c'est ça le mot d'ordre loolu la nee nga Sénégal amul ay prisonniers politiques waaw bu la neexee nga wax ko sa bopp mais ñun Sénégal ki nga xamante ne moom mooy jël doomam ñu koy indil mu koy nàmpal ci prison yi à Tivaouane ñoom ñu dof et j'en passe ñun xam nañ lan moo xew Sénégal force reste au peuple troisième mandat du fi am. salaamaaleykum Sénégal démb damay seetaan Macky ay ree jàpp ma koo xam ne dafa mës a mépriser sa presse locale di ko snobé nee na yow yaay day waxtaan. wax la ko neex la ko saf ñun li ñuy intéressé ñun Sénégalais yi waxoo ci ba tey parce que ñun boo ñu bëggee woo si dialogue wala ci waxtaan da ngay ne kaay la ñu organiser des élections libres et transparentes yoo xam ne ku ci war a bokk nga da nga ciy bokk man mii ca warut a bokk duma ca bokk su boobaa ñu gëm ne dialogue mooy woote. voilà leneen loo fi woote nag ay tapale la gëmuñ ko c'est de la manipulation moo tax force F24 soo dégloo Macky mi wax nga xam ne kii tiit na jaaxle na nous avons pour l'histoire une force boo xam ne c'est inédite musut am restons forts parce que dina jéem a manipuler woo ñii pour dialogue ci parrainage woo ñii ci ay article bu duñ ko nangu Macky ak loo ñu munti wax ñun dégluwuñ ko élection yi di ñëw doo ci bokk c'est ça le mot d'ordre loolu la nee nga Sénégal amul ay prisonniers politiques waaw bu la neexee nga wax ko sa bopp mais ñun Sénégal ki nga xamante ne moom mooy jël doomam ñu koy indil mu koy nàmpal ci prison yi à Tivaouane ñoom ñu dof et j'en passe ñun xam nañ lan moo xew Sénégal force reste au peuple troisième mandat du fi am.